Cukel léegi dama leen di laaj lu tax ngeen choisir style musique bi ci seen single bu bees bi. waaw boo gisee ñu choisir la chanson Pulo c'était juste que comme dañuy ñëw Dakar donc dañu fas yéene def promo bi donc il fallait que ñu wone fu ñu jógee donc comme Kolda quand on parle de Kolda on parle des Peuls donc c'était important pour nous ñu wone fu ñu jógee mais nag à part ça si Salisto et Cukel dañ def yeneen style musique yoo xam ne ñu ngi koy def donc xam naa ne ci kanam nit ñi dinañ ñu gën a découvrir ci style yi ñuy def. comme ni nga ko waxee nii ci kanam di ngeen di def yeneen style de musique mais pourquoi pas defoo xaaroo leen loolu pour ngeen génnee benn album ngeen proposer ñu benn album lu tax ngeen jugé nécessaire génnee benn single rek. waa defe naa képp ku nekk ci musique xam nga ne album doxatul ça marche plus comme avant donc li am importance ci ñun pour d'abord mooy ñu am visibilité boobu moo ñuy permettre peut-être ñu am ay contrat mën a dem jouer ji feneen ak feneen donc loolu moo tax d'abord ñu jiital clip bi bu ci kanamee nag bu ñu amee les moyens de produire wala ñu gis un producteur on sortira un album mais pour l'instant on a besoin d'être visible sur le plan national moo tax ñu jiital chanson bi. comme ni ngeen ko déggee rek nee nañ dinañu proposer waat beneen album bu ci yàlla àndee léegi nag Cukel léegi damay ñëw ci yow rek ma laaj la lu tax ngeen jox seen groupe bi tur bii nii. waaw si Salisto et Cukel turu groupe bi philosophie la parce que Papa Sala bu muy doon xale daf ko doon wooyee Salisto parce que dafa nekkoon jigéen nekk ndaw waaye mais am fit ñu ko doon naan Salisto mooy jigéen bu am xolu góor daal alors si bi man maa ko ci boole parce que tey màgg na donc tey à travers la musique Salisto est en train de participer à l'effort de développement donc le si qui est une interrogation française Salisto qui est une mouvance vers l'Espagne donc cette mouvance vers l'Occident et Cukel qui est un terme moqueur wolof qui veut dire la nuque parce que man ndong laa sant Ousmane Ndong ku ne ndong xam ndong li voilà donc si Salisto et Cukel philosophie la parce que dañuy garder toujours originalité bi et c'est important parce que la musique elle doit être représentative la musique elle doit être vraiment une manière de s'identifier. Est-ce que mën nañu wax seen parcours seen jaar-jaar yi comme ça ñu mën a xam tuuti groupe si Salisto Cukel fu mu jóge daal. waaw si Salisto Cukel depuis 95 la. donc ñu commencé 97 nekk ci enregistrement yoo xamante ne newuloon carrément studio mais bu ñuy door a def studio 2001 la alors 2007 ñu génne suñu premier album régional donc mu newoon Kolda yem rek Kolda Casamance alors 2012 aussi ñu génnewaat beneen album pour gën a confirmer au niveau de la base mais bi ñu jógee ci loolu nag dañu yeesalaat suñu musique ñu gën a am maturité moo tax ñu dugg ci mbiru musique orchestrale ci la ñu créé un groupe donc boobu ba léegi ça fait 6 ans 7 ans ñu ngi jouer en orchestre alors ñu ngi gën a am maturité moo tax musique bi boo xoolee nekkatul jamono bi ñu daan def hip hop parce que fa lañ tàmbalee quoi alors léegi on fait de l'acoustique on fait de l'afrobeat on fait du reggae on fait du mbalax alors c'est un peu ça voilà ñu ngi ci une musique vraiment très orchestrale voilà. waaw je pense que parcours gi moom buñ ko naree rappeler parce que depuis 95 dina am yu ñu tëb parce que man personnellement j'ai représenté le groupe à l'émission Superstar bi doon am RTS aussi j'ai fait le concours de Xeex Sibiru boo xam ne Jololi ñoo ko organisé woon c'est moi qui représentais la région de Casamance ñëw def fii nekk finaliste fii à Dakar donc loolu bokk na ci parcours yi su ma ñëwee aussi ci musique bi damay ne ñu ko Cukel waxee rek njambaan la ñuy def pourquoi on a choisi vraiment de faire ça parce que déjà man sama style dafa am lu ma mënee acoustique ak mbalax Cukel am lu mu mënee afrobeat reggae donc yàlla def ñu bokk musique bi donc ça nous a permis que tey suñuy jouer képp ku nekk ci style bi di nga mën a sentir sa bopp ci lu ñuy def ki bëgg a reggae da nga ciy yëg sa bopp ku bëgg a afrobeat ku bëgg a colcho da nga ciy yëg sa bopp ku bëgg a mbalax ku bëgg a acoustique di nga ci yëg sa bopp. dañuy continuer rek léegi si Salisto laaj bi ma lay laaj mi mooy que ni lan mooy seen ambition wu dëgg-dëgg laa bëgg a xam seen ambition ci musique bi loolu laa bëggoon a xam.
waa loolu moom defe naa lu yomb la ndax képp kuy musique nekk ci art bi da ngaa soxla ñu xam la au niveau international da ngaa soxla andi ay trophée fii comme sama papa Youssou Ndour donc tey soxla naa ëllëg ah ni may représenter sama région Kolda ñu ne ah Koldoise bi moo dem fee andi fi Disque d'or andi fi Disque platine andi fi yeneen i trophée loolu rek mooy suñu ambition te je pense que loolu moo tax bi ñu depuis 95 ba tey ñu ngi jàpp te bàyyiwuñu waaw notre ambition c'est ça, c'est d'être reconnu au niveau national et international, amener des trophées au niveau du Sénégal. fu mu ne nii ñoo ngi nii di léegi ñu jeexal suñu émission à la découverte de léegi nag mënuma jeexal émission bi sans laajte si Salisto nu muy dundee handicapam bi ak musique bi muy def est-ce que loolu du ko indil des fois ay gàllankoor. handicap du fatalité ça dépend ci nit ku koy dund te man dama ne bu ñuy naan handicap c'est dans la tête. ci bopp nit ki la man bi may nekk xale ba may màgg je me suis toujours débrouillée peut-être damay remercier samay parents ci manière bi ñu ma yaree donc bi may nekk xale dañ ma doon forcer may togg may raxas di fóot di bale donc noonu laa màggee dama màgg ci débrouiller pour ñeme def dara donc su ma ñëwee ci fànn musique bi dafa nekk amour bu ma am depuis ma nekk xale parce que sama papa c'est un guitariste donc loolu noonu mu aidé ma may gis ñoom Dabi sama kër ñoom Abdou Diop ay noobee ñuy ñefe ma am amour boobu ma lancé wu ci difficulté nag du ñàkk lu tax parce que soo nekkee handicapé li ñuy wax ne bul fàtte ne aussi handicapé nga daf fiy nekk boo bañee li nga doon dafa fekk nga gën cee ñaaw donc mais yow tey li nga mën a def Fatou en 5 minutes man je vais le faire en 10 minutes mais l'essentiel c'est d'y arriver loolu mooy l'essentiel bi de pouvoir le faire l'heure minute bi wala waxtu wi ça importe peu donc may conseiller sama mbokk handicapé yi que lu ñu am envie faire nañu ko def bu ñu xalaat ne dama nekk handicapé wala mënuma nekk nii man déjà su may dem concert damay sol sama robe sol sama doonu léeg-léeg ma dóor sama jean l'essentiel que je me sente là-dedans je le fais pas pour les gens j'ai envie de me sentir bien lu may sentir loo bien loolu laay def. ma laajte waat Thiokel même question bi ma posé si Salisto moom nu muy dundee ak concert am ci handicap boobu noonu. musique bi da koy def mais da ko def ak xol def ko ak ngëm-ngëm mais def ko ak yëg-yëg te lépp looy def ak yëg-yëg gisatoo leneen quoi malgré son handicap dafa mel ni sax moom li muy génnee sax valide yi sax génnewuñ ko. Alors donc c'est la reine du micro si Salisto c'est ma star donc Sala moom macha allah quoi macha allah yal na ko yàlla bàyyeeg man waaw yal na ko yàlla bàyyeeg man parce que su ma sañoon sunu mission la man ak moom te su ma sañoon day dem ba ilaa yawmi diin. xanaa di la jaajëfal rek Thiokel léegi damay tourné waat comme que j'ai 2 invités damay tourné waat si Salisto pour sama beneen questionnaire bi mooy vu que. bon xaw ma ndax yéen a ngi suivre li Youssou Ndour di def Youssou Ndour moo ngi fu mu ne nii dafa joxe 75 millions ci musique Sénégal bi yéen nag lan mooy seen gis-gis ci acte bu Youssou Ndour posé pour yenn artistes yi. waa defe naa loolu moom dafa jàngat la dafa am benn lu mu wone lu doy waar parce que Youssou Ndour je pense que du kenn ku ñuy présenter Sénégal. dañ ko xam au niveau national ak international su demee am trophée bu day ni may xaalis bu toll noonu musicien wu Sénégal donc loolu dañ koy rafetlu bu baax parce que dafa wone ne il a un grand cœur te loolu c'est important pour un artiste li ma ciy sànni rek encore ci kàddu gi mooy que ne loolu mu joxe pour artistes yi maa ngi ñaan na ci artistes yëpp sentir seen bopp parce que c'est important bu mu ko joxe rek yeneen artistes buñ ci yëg seen bopp parce que artiste Sénégal yëpp dañu war a sentir ne sama papa Youssou Ndour joxe na xaalis loolu la. léegi damay tourner tamit sama micro ci Thiokel mu répondre ma ci même question moom tam mu wax ma lan mooy point de vue am ci question bi ma jógee posé nii si Salisto. waaw c'est un geste à saluer un geste très noble Youssou Ndour c'est un exemple c'est une icône de la musique africaine. C'est une icône de la musique mondiale en fait
tey loolu mu def noonu jàngat la loolu mu def noonu dafa yee ñi nga xamante ne ñoom ñoo réussir parce que pour man la réussite la philosophie de la réussite pour man c'est faire réussir aussi quelqu'un parce que tey boo tekkee rek war ngaa mën a jàppale keneen ki nga xamante ne tekkiwul donc moom lii mu def nii dafa lancer un message dafa lancer un cri de cœur dañu war a jàppalante da ngay gis artistes yi dañuy nekk ci kanam war a pousse ñi nga xamante ne ñooy seeni frères yi ne ci ginnaaw waaye duñ ko def alors ñu ngi koy remercier di ko jaajëfal di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wër parce que vraiment mu ngi jàppale askan wi. léegi nag lan mooy seen projet pour que nit ñi mën a leen suivre fekk duñ leen lâcher duñ leen bàyyi ñu mën leen suivre à travers votre musique léegi lan ngeen programmé. waaw nos projets donc y a des projets lointains mooy déjà de pouvoir sortir un album parce qu'on aimerait quand même parce que le répertoire est là je ne dirais même pas le répertoire mais les répertoires sont là. Donc, présentement, on est à Dakar, mais on envisage aller vers la Casamance parce que c'est un terroir que nous aimons et que nos fans aussi sont constamment. Et donc, nous avons joué au Cap Skirring, nous avons joué aussi vers Kolda Ziguinchor. Alors, nous avons un plateau. Voilà, je pense que ce projet, dañu génnee benn vidéo bi on a vraiment besoin que ñi nekk ci télé yi ñëpp jàpp ci pour que ñu am visibilité parce que c'est important dañu ñëw fii pour ñu xam ñu à Dakar donc suñu projet mooy loolu on a envie qu'à Dakar qu'on nous connaisse que ñu xam si Salisto Thioukel lu ñuy liggéey képp koo xam ne tey mu ngi suivre émission bi Dakar 7 donc bu ñu mënee jàppale ñu def ay plateau télé ay concert lépp loo xam ne daal mën nañ ci dugal si Salisto ak Thioukel nañ ñu ci woo ñu contacter ñu nga takk ma daal di tukki may gone gu tuuti xamal ma wéetaayu guddi tëdd naa bay bëgg a muuti yaram daw ngir sama xol wi sa jëma jéema gën a lekk wi xëy na dina la gis weer wi ba tey ji may compter at yi. Oh, prestation bi neex na trop si Salisto bi moom ça va droit au cœur léegi nag damay bàyyi kii di Thioukel moom tam mu ñamal ñu tuuti rek. Don't let me please alone baby girl, lady you're like nope you're like missile. Don't let me please alone baby girl, cause I need you so, you are my sugar. Chérie nam naa la, mi no yitima, mi no falama, yekanule chou. I love you girl, coco chérie coco. Bul ma bàyyi long, chérie chocolat, bul ma bàyyi long. Tell me, bul ma bàyyi long. Bul ma bàyyi, bul ma bàyyi long. Tell me, bul ma bàyyi long. Bul ma bàyyi long, yeah. Donc nous voilà au terme de notre émission à la découverte de en compagnie de Salisto et Thioukel. J'espère que ça vous plaira bien. ñu leen di jox dig daje ci beneen émission à la découverte de. Merci.